टीवी नो घूमोगी माँ हटिए फाइव भूख आपको ले जाते टीवी नो घूमोगी माँ हटिए फाइव भूख आपको ले जाते टीवी नो घूमोगी माँ हटिए फाइव भूख आपको ले जाते टीवी नो घूमोगी माँ हटिए फाइव भूख आपको ले जाते टीवी नो घूमोगी माँ हटिए फाइव भूख organisé par l'association des jeunes de Nyanda Kunkujang. Voilà la finale qui se tienne. Les scènes aïe Domi Djoualo.
Wow, wow. Lale bahu gorla de. Nezan, wohon na len ko ca publicité ba. Dama ne le won ne atu de na fente ca njanda. Nezan do mi mbar jangil bere. Ndax yag yag bes bi de na la har muy final. Ñom final ay nga ma frel. Nezan, ciosan ngi ni. Ciosan ni serer. Wow wow di delo ñu ko rek wañan ko ko jang particulièrement via Diouf ak Cheikh Ndiaye ndessane vous êtes en direct sur Ndianda TV Ndianda TV ngi non la télé au cap bi wow lambu jame tina ndessane dem nañ ci tous ba dé and ak wañan TV vous êtes en direct sur Ndianda TV en direct sur Ndianda TV way ndessane di dulu suñu mbokk yi Ndianda TV Khadifay grand dossier sen Ousmane Ndiaye waaw koori le grand technicien ndaysan dama la ñaar ñoñu ay mosru lañ les mosru cameraman Yassine Fay la voix d'or Marie Noël la voix qui illumine petit bala Maïté Mambake ñoñu nak ñoy wa Ndianda TV ndaysan lambu jaangi nonu lamb jangi nonu en direct sur Ndianda TV waw lew to na japp na ngemula ñonga dem la ilaha illallah ay wañu